salamaleekum salamaleekum mbokk julit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tour ak sa sante di def tay buisu xassa yi di fi bay fall yek ñepp dajé nañ fi manam kep kuy doomu julit rek yaangi fi ndaysan muy bëss bu rafet tay fi ñu tollu nak dañoo ne ci wañu way après lañuy dem ci bërepp bi ci jankata alquran yi xassa yi di ñepp gi ci biir fi nak comme ko bay fall yi ñi ñoo nek ci wañu di sonu wax deug yalla il faut ñu gëreem leen sante leen parce que dañ ne bu fecc neexé ndey ja japp ci tanké ñi buñ ci japp tan tay ñu tok feulay jang manam kon jang mi du démé ni ñu dugg ci wañu wi gis nga kon ndaysan ñi ngi ci liggéey bi ni ñu ñoo yor wa mën nga dugg jëlal ni suma technicien ñi leen di gëreem dal di leen sante lu fi way liggéey dal na xamné serigne touba lay liggéeyal waaw serigne touba fay waaw yeenay joxé nak yeenay def lepp di joxé sen doolé waye lepp serigne touba la serigne touba lu ko way liggéeyal mu fay lako waaw ñi ñom mara gay